Buonasera a tutti ragazzi, vi saluto come sempre, sono Mor e vi sto parlando da Torino. Un saluto a tutta la comunità senegalese, africana, tutta la diaspora che vive sul territorio italiano, ma faccio un applauso forte a tutti i follower che ci stanno sempre seguendo sui nostri canali YouTube e Facebook. Come facciamo sempre, cerchiamo oggi a chiarire in merito alla sentenza dell'11 marzo scorso, sentenza della consulta per quello che riguarda gli assegni per il nucleo familiari, anche quelli con famiglie che vivono all'estero. Quindi è una sentenza che è arrivata il giorno 11 marzo 2022 e ha chiarito definitivamente in merito ai ANF, assegni per il nucleo familiare, che fino ad ora l'INPS negava a quelli con famiglie che risidono all'estero. Cerchiamo di chiarire la sentenza che è arrivata 2 giorni fa e parleremo di tutto quello che c'è come novità. Ma per finire anche parleremo delle novità anche in merito al reddito di cittadinanza, il reddito di base dell'Unione Europea, ma parleremo anche del decreto sostegno che abbiamo sempre parlato che fino ad ora tarda a arrivare. Faremo quindi chiarezza su tutti questi argomenti. Salaamaaleykum mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax, man la seen mbokk taalibe Mor Talla Sarr depuis Torino. maa ngi leen di nuyu di leen ziar fépp fu waay nekk ci biir Italie ak li ko wër. donc ñu leeral rek mbokki taalibe yi, xam ngeen ne doon nañ ko wax sax ci ay vidéo yu bare bari jëm ci li ñuy wooye donc ANF mooy assegno per il nucleo familiare. mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi fii ci réew mi di liggéey, donc doon ko dugal amoon ci donc droit. xam ngeen ne boobu ba tey INPS nanguwu ko woon a fay képp koo xamante ni bi rek alors sa njaboot moo ngi woon fuori Italie, maanaam moo ngi woon all'estero, moo xam Sénégal wala feneen. alors ñi ngi ko doon fay rek képp koo xamante ni bi donc alors sa njaboot moo ngi woon fii ci réew mi ginnaaw bi nga xamante ni bi yor nga sa giorno di lungo periodo wala permesso di lavoro. alors léegi nag loolu xam ngeen ne dafa am lu bees li ci am. lu ci bees mooy yàggoon na depuis donc organe bi ñuy woowe la cour de justice européen alors santoon Italie ngir ñu saytuwaat loolu, xool ko ndax mesure la boo xamante ni bi donc gisuñu ci parité, te dañu gis ne dafa war a am donc égalité, parité, droit yi donc italien bi bokk ko ak ki nga xamante ni mooy étranger bi nga xam ne moo ngi fi di liggéey te donc yor ay kayitam nekk en règle. sentence boobu nag la consulta donc xam ngeen ko mooy donc siège donc cour constitutionnelle fii Italie, donc wax na ci le 11 bi passé, le 11 mars bi passé. li tax mu wax ci nag moom mooy ne cour de justice européen alors dafa santoon Italie donc la cour constitutionnelle pour ñu alors leeral ci mbir moomu ginnaaw bi nga xamante ni bi méngoowut ak ñoom li nga xamante ni bi moom moo nekk donc ci seen directive. alors sentence boobu nag ginnaaw bi mu ñëwee lim leeral léegi mooy ne léegi képp koo xamante ni bi kat alors INPS da la doon bañal assegno per il nucleo familiare te sa njaboot nekku fi woon, nekk à l'extérieur, léegi donc droit boobu am nga ko. donc amatut xàjj ak seen ci italien bi wala keneen, képp koo xamante ni bi daal yaa ngi Italie te yoroon permesso di soggiorno unico di lavoro, permesso di soggiorno lungo periodo, alors te ñu la ko doon bañal ndax sa njaboot nekkuñu fi, ñoo ngi Sénégal wala feneen, nekkuñu Italie, amuñu fi résidence. donc sentence boobu loolu la kase. donc lim kase loolu mooy léegi képp koo xamante ni bi rek yaa ngi Italie te amoon droit boobu INPS doon la ko xañal, alors léegi sentence bi donc kase na verdict bi nga xamante ni bi moom la INPS indi woon. te xam ngeen ne verdict boobu moo ngi jóge woon ci decreto di legge numéro 69 bu 13 mars 1988. décret boobu lim leeraloon mooy dafa waxoon ne képp koo xamante ni bi yaa ngi Italie, pour nga am droit ci assegno nucleo familiare ak sa famille, il faut que sa famille donc am fii résidence Italie, bu ko defee nga mën ci am accès. loolu mi ngi nekkoon decreto legge numéro 69 bi nga xamante ni bi 1988 la woon, article 2,6 bis. donc loolu li ci INPS leeraloon mooy képp koo xamante ne bii pour nga am droit ci assegno unico familiare, moo xam sa coniuge la wala sa figli wala donc parenti equiparati, maanaam koo xamante ni donc karike rek mu bokk ci sa njaboot donte étranger la, donc ba amul résidence fii rek, alors yow assegno boobu mënoo koo am. xam ngeen ñu bëree bëri donc mënuñu ko woon a dugal. loolu legge bu ñëwoon la concerné woon donc assegno per il nucleo familiare 69 1988. alors la Cour de justice
européen de l'Union européenne maanaam pays yi nga xamante ni bi ñoo bokk ci Union européenne donc la cour de justice bi nga xamante ni bi moom mooy tranché bu amee donc décision yoo xamante ni bi c'est pas conforme ak le droit humain donc jëm ci donc la communauté européenne moom daf ciy àddu. xam ngeen ni buñ demee ci donc directive de l'Union européenne ci biir directive boobu xam ngeen ne directive bi moo ngi nekkoon donc 109 de l'année 2023 pour la communauté européenne. ci biir directive boobu ñoom dañoo waxoon ne képp koo xamante ni bi rek yaa ngi ci territoire union européenne bi donc di liggéey donc dañ la war a garantir lii ñuy wooye donc assistance sociale donc jëm ci donc traitement social yi nga xamante ni bi prestation sociale donc ak prévention sociale donc ak assistance bi nga xamante ni moo war jëm ci communauté européenne bi moo xam italien nga wala donc étranger nga loolu di droit la woon boo xamante ni bi donc directive union européenne ci la nekkoon ñu tënkoon ko. donc moo tax sax ci biir loolu da ngay gis ci biir directive boobu ñu lay xamal ne donc il direttivo dell'Unione Europea prévale a quello nazionale maanaam droit yi nga xamante ni bi ak donc mesures yi nga xamante ni bi donc Union européenne moo ngi koy jël jëm ci bépp pays boo xam ne da nga bokk ci union bi rek ñu ne droit boobu moom moo sut directive boobu moom moo sut donc beneen directive boo xamante ni donc national la boo xam ne dañ koo jëloon ci biir réew mi. alors ci biir loolu li ñuy leeral rek mooy kon sentence bi wàcc ci bërki dem dafa lu confirmer li nga xamante ni donc la haute cour donc cour de justice européen moo ngi ko doon sàkku ci kaw Italie pour ñu casser verdict boobu ginnaaw bi nga xamante ne ñaari décision yooyu dañoo xawoon a wuute. ci biir noonu donc ci la sentence boobu wàcce donc leeral li nga xamante ni wax nañ leen ko. xam ngeen ne sax amoon nay jamono donc yàggutoon dara ñi nga xamante ni bi donc amoon nañ ci droit bi te IMS doon leen ko négareel amoon nañ possibilité chiedere li ñuy woy donc arretrati yoo xamante ni donc per yi ci nga koy ultimi année yi nga xamante ñoom ñoo mujj amoon noonu droit donc laaj ko. ci biir loolu moo ngi valable woon ba le 28 février bii ñu génn ginnaaw bi nga xamante ni le 1er mars rek assegno universale bi da doon dugg. ñi wax ne loolu tamit ñu ngi ciy xaar IMS ngir mu indi ci ay leeral yoo xamante ne bi circulaire lay doon jëmoon ci ñi amoon droit bi tañ xañoon leen ko tañ waroon a am arretrati yi nga xamante ni mooy 5 années yi nga xamante ni moom mooy donc 5 années yi nga xam donc moom moo mujj. ñu wax ne daal dafa am dëkk yoo xam te am nañ ay convention internationale ak Italie jëm ci wàll woowu donc ñun yaakaar naa dëkk bu mel ni Sénégal donc amu ko te loolu lépp peut-être dara warul lu ko dul ay njiit yoo xamante ni ñoom ñoo war a taxawaay boobu xool ne donc war na am benn donc convention jëm ci doomu réew yi nekk ci bitim réew di liggéey. te loolu gis nañu comme amul diggante Sénégal ak Italie donc moo taxoon donc Sénégalais yu bëri yoo xamante ni amoon nañ droit ci assegno boobu noonu mënuñu ko woon a am ginnaaw bi nga xamante ni bi donc IMS dafa leen ko négareel. ñu wax ne ñi nga xamante ne bi ay dëkk la yu am convention ak Italie ñoom daan nañ ko fayeeku di ko jot normalement. donc mais comme verdict boobu ñëw na daal nekk donc la sentence de la consulta alors cassé na verdict bi nga xamante ni bi moom moo nekkoon bëgg-bëggu IMS ak la juridiction italienne. donc de ce fait droit boobu donc ni ko stranieri bi donc italien bi amee léegi noonu la ko stranieri bi amee droit muy ANFP donte sa njaboot dafa nekk donc fuori Italie. parce que sentence boobu tamit li tax muy am solo mooy la haute cour de justice la cour de justice européenne dafa gis ne gisu ci parité gisu ci donc égalité gisu ci lu ñuy woy donc riconoscimento dei diritti par rapport allo straniero ak donc ki nga xamante ni donc moom mooy italien. moo tax mu ne donc droit yépp dafa war nekk droit yu égal jëm ci straniero bi nga xamante ni moo ngi fii di liggéey war na ci am droit donte njabootam sax donc dafa nekk all'estero alors am na ci droit comme ni ci italien bi amee droit. moo tax sentence boobu donc wàcc pour mën a leeral jëm ci li ñuy wooye assegno per il nucleo familiare. donc léegi képp koo xamante ni bi sa njaboot donte sax dafa nekkoon all'estero alors am nga ci droit comme ni ko sentence bi waxee. te wax nañ ne sentence boobu le 11 bi passé lañ ko déposé la consulta mooy il sede della Corte Costituzionale Italiana. te donc léegi amatul benn doute ne loolu mesure bu IMS di appliquer la après li ci des mooy xaar circulaire ak ay leeral yoo xamante ni bi dina jóge ci IMS ngir mën a leeral donc naka la nit ñi def ba donc jotaat seen droit boobu noonu. fi ñuy jeexale mooy dinañu wax ci reddito di cittadinanza. reddito di cittadinanza xam ngeen ne am na mbokki taalibe yi bëri yu mu ci interpellé di gis ne ñu bëree bëri dañoo dagg seen reddito di cittadinanza. loolu nag dara warul lu ko mooy du ISEE du leneen li ko waral mooy
xam ngeen ne réquisiti essentiel u reddito di cittadinanza bokkoon na ci li ñuy woy donc il requisito per la cittadinanza maanaam nga am passeport italien wala nga am carte de séjour illimitato wala donc nga am séjour boo xamante ni donc da nga bokk ci uno dei membri dell'Unione Europea. Alors ci biir loolu ñu bëree bëri dañu dagg seen reddito di cittadinanza lenn waral lu ko mooy dañoo manqué réquisiti boobu ñuy wooye réquisito di cittadinanza. xam ngeen ne ñu amoon carte séjour renouvelable doon nañ ko dugal depuis loolu ñu leen ko doon fay mais ñu bari ci ñoom alors jamono ji ñuy wax yéen ñu bëree bëri INPS dagg na reddito di cittadinanza boobu li ko waral mooy réquisiti di cittadinanza bi te moom moo nekkoon nga am carte de séjour illimitato donc soggiornante di lungo periodo amoo ko donc moo tax ñu dagg ko kon ñu bëree bëri ñu ko dugaloon am séjour bu ñu renouveler INPS commencé na di ko dagg te d'ailleurs sax dañ leen di exiger pour lépp luñ ci jotoon a jot comme somme ñu restituer ko maanaam ñu delloo ko ci biir loolu ñu xamal mbokki taalibe yi ku nekk ci position boobu donc jurul ngay tiit bien vrai que daggal nañ la ko ndax amoo carte séjour mais nag li nga war a delloo il faut que nga dem INPS bi nga xamante ni moom moo nekk ci sa territoire donc nga leeral loolu moo xam piano rateale lañ la koy defal maanaam defal la piano boo xamante ni ay raté lay doon ba keroog nga koy mën a donc fay moo gën INPS di la war a jox xaalis boo xamante ne bi donc leeraloo loolu de ce fait xaalis boobu INPS mën na la ko téel vu que ne donc da nga koo am loo ko war a jox. donc ñu ñaan bokki taalibe yi képp koo xam ne da ngaa jot lettre yooyu toll foofu rek mën nga dem ci INPS donc leeral def consulenza de ce fait dinañ la mën a defal donc piano rateale de ce fait nga mën a donc xam nooy donc fay xaalis boobu noonu ndànk-ndànk. ñu wax ci il reddito di base europeo xam ngeen ne reddito la boo xamante ni bi ñoo ngi ciy discuter di ci waxtaan mu nekk reddito universel boo xamante ni képp ku nekk ci dëkk bi rek te liggéeyoo donc di nga am accès ci reddito boobu nga xamante ni bi moom la ñu woowe reddito di base europeo te bu boobaa tamit nee nañ reddito boobu laajuñu ci ISEE laajuñu ci donc fu sa ISEE di toll wala fu mu mën a yem donc ñu ngi ciy discuter di ci waxtaan xam ngeen ne depuis loolu ñoo ngi ci doon discuter ci jëm ci wàllu donc plateforme yu bëree bëri ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk loolu jëm ci wàllu gouvernement bi ñuy xamal mbokki taalibe yi ne fépp fuñ ci toll rek alors dinañ ñëwaat fii nii leeral leen ko muy reddito boo xamante ni bi donc universel lay doon nekk reddito di base képp koo xamante ni yaa ngi fi te liggéeyoo rek alors donc di nga ko mën a jot. fi ñuy jeexale donc dañuy wax ci decreto sostegno xam ngeen ne am na décret bu waroon a ñëw nekk decreto sostegno wala ristori pour donc taxawaat askan wi ginnaaw bi nga xamante ni bi alors coronavirus bi ak loraange yi mu indi yëpp ak donc entreprise yi taxaw ak liggéey yi nga xam ne ñàkk nañ ko ñu ne décret boobu alors ñu bëree bëri ci gouvernement bi ak parlement yi alors laajoon nañ gouvernement bi pour ñu def li ñuy woowee lo scostamento di bilancio déficit budgétaire xaalis boo xamante ni dañ koy génne ngir taxawal décret boo xamante ni bi mooy nam fi daan amee rek liggéeykat yi donc imprese yi ak famille yi moo xam reddito di emergenza la bonus stagionale ak fondo perduto per le partite IVA ñu ne décret boobu ba tey mu ngi bloqué woo ci kii di Mario Draghi xam ngeen ne ba tey décret bi ci moom la bloqué woo moom moo d'accord agut parce que ñu bëree bëri ci maggioranza bi d'accord nañ xam ngeen ne ñu bëree bëri ci politiciens yi ku ci mel ni Conte wax na ci ba tàyyi ne donc dañu war a def déficit budgétaire maanaam lo scostamento di bilancio ngir taxawal décret boo xamante ni dañuy dimbalee askan wi ndax jamono ji alors yittewoo nañ ko ñuy wax ne semaine bii di ñëw alors Draghi xamle ne ñu ngi waaj benn décret pour donc aiuti per le famiglie et le imprese ñu xaar nag ba xam décret boobu bu ñëwee day nekk décret bu yaatu pour ñëpp wala dañ koy yemale rek ci caro bollette wala donc il caro benzina donc loolu ñu ngi koy xaar di wax ne décret la boo xamante ni bi daal ba fii ñuy wax ak yéen ci Draghi la bloqué woo te décret boobu la boo xamante ne bi da doon indi li ñuy woowee donc reddito di emergenza bonus ak fondo perduto per imprese ak les famiglie ñu wax ne comme ñi ngi xaar beneen décret bu war a génn ci biir semaine bi alors ñi ngi déglu rek xool décret boobu bu génnee lan lay comporté wu ak ndax rem bi dinañ ko fayaat wala bonus yi dina am wala fondo perduto yi comme ni mu amee woon en général rek alors dinañ ko indiwaat ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm seen mbokk taalibe Mor Talla Sarr depuis Torino jërë ngeen jëf